waaw boo yëg sa yaram technique ci bopp la technique si bopp la technique xalaat ngay def alors que réflexe mooy da nga ko def te teyoo ko mouvement yi moo technique lu ëpp solo non réflexe ëpp solo ñu ne technique xam-xam bi mun nga nekk waaw kay réflexe technique dañu ne xam-xam buy ama xel la alors que réflexe dafa nekk sa yaram mooy tey jékki-jékki la benn xaj dugg si la nga tëb waaw teyoo ko si yow la nekk tëb nag ba pëyee réflexe la loolu xalaatoo ko alors que nag tey booy bëgg njang baalo ñu ne xaar bu tegee pied gauche fii bu ko tegee partie bi man damay jël lii loolu technique la fii laa koy caler bu ma ko caler nii day daanu loolu technique la alors que réflexe mooy buy teg pied gauche rek yow dafay nekk bu ñu mel nga gis génn sa réflexe sa réflexe mooy daw màgg day wàññeeku voilà loolu nag day am boo gisee mala yi mala yi bu ko mala di min nit du xel réflexe la loolu nag dañu wax da ngay conditionné mala yi comme xar di ko jox lekk saa yi koy jox lekk ba bu la séenee rek commencé di jooy di salivé wu ñu ne xaw dafa min kii loolu réflexe la ndax mala amul xel loolu lañ doon wax ci science réflexe conditionné dañ lay conditionné pour nga bëgg nit ki léegi nag lu tax nit di entraînement am solo dañu bëgg loolu doon ay réflexe parce que sport ay fraction de seconde xalaat dañuy ne xalaat am na foo xam ne seconde yoo xam ne xalaat xaju fa réflexe moo fa ñëw léegi nag booy am def action bi di def action bi saa yu action bi ñëwee si làmb yow boo koy def doo ko tey loolu réflexe la loolu tax entraînement am solo ñu ne il faut répéter les actions di ko répéter ba ñuy woowee mémoire musculaire day am mooy sa yax yi dafa mel ni dañuy fàttaliku action yooyu noonu bu ñëwee rek dañ koy fàttaliku mooy xeex mooy lépp macha allah loolu réflexe la macha allah réflexe mooy entraînement am na solo Niang Ballo liñ fi wax nii yow ndax da nga koy dëggal que ni mbër su la magee 10 ans yow yaa ko war a ëpp doole fu non waxuma loolu de mbëru 30 ans ak mbëru 20 ans xam nga 30 ans bi mun nga mag 10 ans te teewul 30 ans ëpp ko doole maanaam 30 ans 20 ans waaw 30 ans 20 ans moom normalement li nga doon wax préciser dama koy dëggal ma préciser normalement ki am 30 ans moo war a ëpp doole moo ëpp doole fuuf waaw kay ma préciser boo passé 35 ans nga magee sa adversaire 10 ans pour nga ëpp ko doole parce que dañu ne mbër fu muy amee ci diggu doole sportif de combat def dugaloon na ko si ànk kii di ko wax Habib mu ne prime sportif fu mu nekk gën a yëg dooleem avant 35 ans la bu duggee si yeneen 35 ans yu si des yëpp day gérer. mais fii nag làmb doo gis 30 ans yi di bëre ak 20 ans yi nag am moom amul. non 20 ans fii xale lan lay jàppee sax. 20 ans fii doo lis. 20 ans yi mooy ñuy soog a dugg ci làmb sax ñuy soog a dugg ci làmb. premier waaw yaa ngi ci préliminaire yi. parce que comme Mouhamed Ba amoon licence rek. ah xale la ci làmb. man daal loolu bëri la daal. mais nag bu bëree la. ah doo ma du bëre. waaw boo ma jéeg ne doom rek ñoo bëri te ñu ngi basket. ah boo marqué yow xam nga ne dina am doom buy bëre. kenn du si bëre. mën na nekk Mouhamed de bëre bu intéressé wu. on verra yow ci question bi. waaw Lamine waaw yow booy bëre mbër bu mag mu magale 10 ans est-ce que di nga saagal ma pour la doole. non mbër bu ma magee 10 ans xam nga ni moom waaw bu dee ñu ngi si entraînement yu wóor xam nga comme grand Modou xam nga mën nañu ëpp doole quoi. mais bu dee da nga nekk fii magee nu 10 ans wala 20 ans xam nga nekkoo si ay entraînement yu wóor ak yooyu noonu mën nañ la ëpp doole quoi ñun ñu siy nekk chaque jour quoi du bokk quoi. waaw. waaye mais bu sérieux bu amee daal. waaw sérieux bu amee moom xam nga waaw mën nga nu ëpp doole mën nañ tolloo doole quoi. il faut ñu laajte déjà ñaata ñoom. man comme yu gars yi di am rek ay boy yu ndaw lan de. est-ce que xam nga sa yat. non man na ko bañ a xam de. ay boy yu ndaw lan de. xam nga ban année nga juddee. mais boy mooy. ah boy mooy kii doog a am licence man tey su ma doon jox soo ko doon jox tey peut-être 35 ans. non rek loolu leen ñu jox rek. non ki amul 35 ans ay boy yu ndaw lan comme li boy di am rek comme suñu morom yi ñu war a bëreel nii. comme ay caat daal faal ay mbay guy. war a mbay la ma. waaw sans départ rek mais ñun moom ay boy lan Lamine ay boy yu ndaw lan. waaw ay xale la mais yow xam nga ban année nga judd. waaw ñun moom mooy loolu xam nga ñun moom dañoo judd nii xam nga xaw a jàng école nii rek sareet yi xam nga. waaw yooyu duñ ko bàyyi xel daal mais en tout cas daal yàgg na nekk ci quoi. xamoo sa âge xamoo sa poids. même suñu xamee suñu âge sax xam nga duñ toog fii ak public beeg yëpp duñ ko wax. ah mais sportif nag loolu si mais yow yaa ngi waaj a def MMA bëgg def MMA. waaw loolu yooyu après day fës. day fës su feeñee foofu garaawul la. su feeñee foofu garaawul loolu dara foofu suñu job la mais xam nga Lamine instant yii nii xam nga duñ toog fii di wax ay at yu nu am ak affaire yooyu quoi waaw level boobu instant yi moom nekkuñu foofu quoi. mais booy la moom booy la loolu mooy la mais xam nga waaw
nit ku ñu ci sunu kanam dina xam ne mag lan wala xale lan quoi mais ñun duñ taxaw di wax mag lan wala xale mais fu nu gaa yi dugal rek nan fay nekk quoi suñu yóbboo si mag yi ñu nekk si mag yi suñu yóbboo yow daal li am solo mooy moom tey boo dugg arène nationale di ngeen di doole ju wóor indi doole naa indi lépp quoi waaw mais mën nañ commencer ak moom bu ko defee bu ñu demee ba ci kanam sax dara waddaal rek ñu kiiwaat mu ñëw si ñu doon waxtaan léegi combat Lac de Guiers ak Prince est-ce que yow daa nga combat boobu man rek dama soxla Lac de Guiers waaw loolu bokk na si lu ma fi indi sax Lac de Guiers waaw problème mu Lac de Guiers man rek dama soxla Lac de Guiers xam en fait sama doom jooju ñang waaw man en fait dama seetlu loolu parce que VIP bu amagul combat la wala da ngeen gis ne que moom lu ko fi téye yéen mën ngeen ko fi ñëw dindi c'est-à-dire non xam nga lan moo tax ñun ñëpp ñu soxla Lac de Guiers ku su mel ni man waaw man Lac de Guiers su ma ko amoon tey jii nii su ma ko jëlee rek damay yegg fu ma bëgg a yegg quoi mais est-ce que da nga ko daan jël pour daan wala jël pour bëri moom non Lac de Guiers pour ma daan ko méttiwul Lamine man làmb ji nii pour ma daan fi ponkale yi loolu jafewul loolu lu yomb la Lac de Guiers pour ma daan ko moo gën a yomb sax si pour ma combat ak double moteur bii ma jógee waaw man maye non ñun duñ ñëw si làmb di maye ñun amuñu lu ñuy maye non su nekk seen liggéey si la lay benn affaire di dawee tey jii mënoon nañ jékki-jékki rek Lamine def benn faux pas rek ka affaire yi daanu nii après dañuy jël rek foraat ko wala ñu ut yeneen tegaat ko. non ñang baalo mais maanaam duñ maye si làmb. même contre Nandi Fall. waaw dal na la avant contre Nandi Fall wala contre Safara avant contre Safara combat bi nga amoon. moo Ibo moo Ibo parce que day ñëw di xare même chose parce que bu yàggee ñun dañ koy tuddee maye. en fait lu tax parce que dañ lay yegg fu sori. waaw nga siy soog a génn. gaa yi koy jàppee maye rek may daan kon moom maye bi moom jig nañu ko waaw ndax du maye ñun du nekk si entraînement ay 3 mois 4 mois. nekk suñuy coach su saal comprendre nga ñu ñuy teg lu metti ku si mel ni ma ab sa xam nga di jóge fii di voyager jël suñu weccit bu bëri di ko voyager ñëw ba si arène nationale naan nañuy maye waaw léegi lu tax adversaire loolu xalaatum ko di la yegg foofu man ma xam amaana yéen man xam nga yéen ñuy toog na le mën ngeen gis maye mais man miy nekk si digg géew bi kuy di ma dal comprendre nga may waaw yéeg si dini di yéeg si monument yeeg lépp non du ma ñëw ba arène nationale di maye ko waaw kon adversaire ñoo lay yegg foofu waaw léegi nag ñun loolu tax ñu nekk bu fekkee ne adversaire yooyu noonu parce que dama gëm ne man ay ñoom Lac 2 ñoo ëpp niveau adversaire yooyu bu nekkee ñoom ñoo la mën a percer noonu egg la foofu bu la fa Lac 2 eggee wala keneen ku ëpp doole ñooñu damay gëm utal waaw mu doon ay difficulté si yow non Lac de Guiers man ak moom bu ñu doon bëree du ma yegg foofu sax jàmbaar yi ñii ñoo ko gën a ñii ñoo ko ëpp ay xam-xam ko si mel ni Nandi Fall bopp bi bëre kasa la xam nga ak ñeneen Ibo yaa ngi koy gis booy bu mën a bëre la comprendre nga mais Lac de Guiers du ñuy bëreeg moom ak ni ñuy bëreeg yi bokkul Lac de Guiers dañuy ñëw agressé ko li njaa ko jëlee ko foofu yëpp mais Lac de Guiers mi ngeen Lac de Guiers moom damaa jàpp ni mbër yu ndaw instant dañu bëgg a bëreeg moom rek pour raw seeni morom mais ku muur loolu li njaawul ku muur loolu li njaawul ku Boy Niang li njaawul ku Eumeu Sène li njaawul ku Siteu li njaawul yéen booy yi nga xamante ne ju bërki dem mu ngeen juddu bëgg li njaaw bu Lac de Guiers man daal vraiment loolu jaaxal na non man dama gis géejawaay moom Safara la fa daan su ma juumul daan na fa Safara waaw ak kan mais moo ko teg boppam tamit géejawaay waaw mais soo fi nekkee di bëree benn façon yi booy dañoo ñeme non ba mu nangoo may chance Liss Ndiago bi mu nangoo avant Liss Ndiago bu mu nangoo bëreeg Ada Fass Ada Fass àgg ko foo nga xamante ne benn àgg ba ñu maanaam ba waa Fass naan dañuy recours ñu pare foofu mën na day jël kii mais ñii su leen neexee dañ koy laaj foofu la ñu wax nga dëgg mais man pour man géejawaay man dama fa gis ay combat yu neex te defe naa moom xam na sax combat yoo xam ne sincèrement bu ñu ko tëggoon tey dama gëm arène nationale day fees dama gëm du am combat bu ko dàq si saison moo kat géejawaay man dama gis ñaari combat yoo xam ne man dama ko bëgg am na mi koy doxal nag moo xam mbay guy gi bi dégg naa fa la yéegul baar bi mais man dama bëgg ñaari combat moo wax daaw caatu daaw dafa combat baa ngi noonu moo wax moo kankan parce que lu ma gis dañu xaw a tolloo moo caatu daaw dafa caatu daaw dafa géej waay yamal ak géej waay boobu mooy Modou Lo Youssou Ndour waaw Youssou Ndour ñoo leen non